télé woon sax dégg na loolu la ma wax léegi di nuyu sénégalais yëpp di dund Sénégal mais ñu nekk aussi à l'étranger la diaspora di nuyu waa ànd gor la coalition ànd gor yi jot na la majorité silencieuse di ñaan jàmm am ci Sénégal également parce que ci jàmm la lépp xaj mais ñu teg aussi ci dëgg c'est important ma sœur Ndeye Fatou nuyu naa la baax a baax Fatou Abdou amaat mbégte ci seen show encore une fois di dalal suñu invité ñu dem jëli jingle bi ñëw ci plateau bi commencé waxtaan bi ni ñu ko waxee situation politique bu Sénégal moom la ñu ànd ak maître Moussa Diop. Effectivement. Voilà maître ñu ñëw ci waxtaan bi aujourd'hui situation bi gis nañu ko avant sax ñu yegg ci li nga xam ne mooy procès Ousmane Sonko Adji Sarr li ko jiitu di la veille du procès manifestation yi nga xam ne am na à Dakar à Ziguinchor bu ñu xool bilan bi lu toll ci ñetti nit ñàkk ci seen bakkan ban jàngat bu njëkk nga ciy def. di ay regret rek vraiment di regretter affaire yi dem ba yegg foofu ça fait quand même 3 ans presque ñu ngi ci ay problèmes yu mel noonu y a quand même des personnes yoo xam ni ñàkk nañu seen bakkan en 2021 et février mars événement yi fi xewoon je pense que ñaari parti yëpp nag newoon nañu yàkkamte nañu dem leeral affaire bi libérer les Sénégalais ci affaire boo xam ni entre 2 personnes la woon je pense que nag audience nañ ko li ñuy ñaan yàlla rek mooy ñu dem wuy ji pour que ñu passer cette affaire là jëbli ci leneen sinon rek des choses regrettables se passent hélas voilà man noonu laa jàngatee affaire bi parce que tamit en tant que citoyen mais en tant que homme de droit bu ñu la convoqué devant les juridictions da nga war a dem wuy ji loolu moom bu doon man sax damay dem wuy ji bu doon keneen aussi day dem wuy ji man je pense que c'est comme ça qu'il faut le faire pour génn situation bi voilà. mais moom est-ce que jot na convocation parce que lu jëm ci Ousmane Sonko njegeñaale mi nee nañu jotul convocation. bon xam nga ku jotul convocation moom du wuy ji parce que loolu moo loolu tamit il y a des formes. xam nga le droit c'est le fond c'est la forme. et la forme gouverne le fond. bu fekkee tamit ne parce que man je ne suis pas dans le dossier. bu fekkee ni convocation bi jotagu ko te les règles de forme ne sont pas respectées man je dis lorsque les conditions sont réunies pour dem au procès il faut aller au procès ñu tourner cette affaire là et voilà et lu ñu koy accuser aussi c'est une affaire boo xam ni très grave il faut le dire de viol et que il y a une procédure spécifique boo xam ni képp koo xam ni woo ni la dafa am nu muy jaare représenter wu la veille de l'audience ou plus tard loolu la loi bi prévoir pour toute personne boo ñëwul tamit y a des conséquences qui peuvent se passer voilà conséquences yooyu mooy soit ñu defal la benn ordonnance de prise de corps te loolu ñaanaluma mu dal ci Ousmane Sonko mais aussi nar le juger par contumace mooy ñëwoo on décide à ta place. Et en ce moment quelles seront peut-être les conséquences. Les conséquences bu fekkee ñëwul wala bu fekkee ñëw na bu fekkee ñëw na bu indee ay garanties solides wane ni dana présenter wu chaque jour ci audience bi këram lay dem di ñëw ci audience bi chaque jour. ba audience ba jeex vous savez aussi que dans cette affaire là am na loo xam ni kenn amu ko fii enfin mosu fi am mooy koo xam ne accusé na d'une histoire de viol ba pare nga nekk sous contrôle judiciaire c'est exceptionnel il l'a eu donc moi je pense aussi que ci instruction bi yëpp dem na wuy ji donc dans l'histoire du jugement aussi rien n'empêche que xam nañu fi mu dëkk il a des garanties solides de représentation bu ñëw audience bi yi fi terminé loolu mooy principe bi maintenant les conséquences bu ñëwul mooy ñu jël décision à son encontre te man décision bu fekkee une décision de condamnation la c'est lourd de conséquences parce que tout de suite dafay ànd ak benn mandat d'arrêt bu génnee après la décision bu fekkee condamnation la parce qu'il est toujours présumé innocent bu génnee avec une décision de condamnation tout homme de tenue mën na ko arrêter donc nemmeeku tour génn dem fi yooyu yëpp dootul amati et il devient automatiquement inéligible sans compter aussi am na beneen conséquence bu nekk ci ginnaaw en droit. muy ban. xam nga dans l'affaire bu passé woon sur l'histoire correctionnelle de diffamation il avait le droit de faire appel bii dans l'affaire de contumace bu fekkee ne contumace la bu bëggee def appel il faut mu génn fu mu nekk ñëw constitué wu prisonnier or peut-être que bu fekkee ni loolu la doon bañ en première instance bu fekkee dafa bëgg def appel il faudra mu ñëw parce que s'il n'est pas physiquement présent non seulement ses avocats ne prendront pas la parole parce qu'au droit pénal on assiste le prévenu l'accusé on ne le représente pas
donc bu ñëwul l'appel sera irrecevable. ñëw na mu ne moom day def désobéissance civile parce que procédure yi ñu fi def respecté wuñ droit am est-ce que yow gis nga ne niñ doxalee mbir yi ànd na ak yoon. bon si procédure bi nga xam ne moo passé mooy affaire diffamation bi. affaire correctionnelle la. mënuñu forcer kenn mu dem comparaître. ndax gis ngeen jéem nañ ko jël yóbbu par force. moom jour boobu sax je pense qu'il y a eu un produit qui boo xam ne nee nañ aspiré nañ ko. ak correctionnel nga comparaître nga bañ a comparaître on te force pas sinon on prend soo ñëwul dañuy jël benn décision bu ñu naan décision par défaut. qui est réputé contradictoire parce que convoqué ne la yaa ñëwul. c'est ce qui s'est passé et il a même pu faire appel. enfin dem pourvoi en cassation. loolu mën na ko mais bii bu ñëwul le pourvoi ne pourra pas se faire parce qu'il faut impérativement être là physiquement. et fi Ndeye Fatou di waxee mooy est-ce que les droits de Ousmane Sonko kenn violé wu ko ci procédure bi ndax respecté nañu ko. man li ma ci xam ci procédure bi bu ñu nee tamit globalement les droits doivent être respectés et tout cela man dama bëgg a wax ban droit la ñu violé suñu ma nee bii nii la waroon demeewul nii. yow mi sax xam nga ni yéen ñi mën ngeen xam ni bii c'est anormal. mais je trouve que aujourd'hui dans la procédure bu ñu ko accusé dans l'affaire de Adji Sarr il y a une enquête qui s'est passée je ne suis pas dans l'enquête dem nañu il y a des avocats il y a quand même des ténors du barreau du Sénégal qui sont là-bas. je pense que s'il y avait des vices de procédure ils l'auraient soulevé li ma gis mooy il y a une ordonnance de renvoi devant la chambre criminelle yoo xam ni jël nañ ko or une ordonnance de renvoi kenn mënu ko attaquer. est insusceptible d'appel ñoom def nañu appel. def nañ ci Cour suprême. mais c'était irrecevable. je pense que les avocats le savaient. mais bon dans cette stratégie aussi ku nekk da nga am cette stratégie. kon da nga bëgg a wax ne ñoom bi ñuy def pourvoi boobu xamoon nañ ne c'était pas légal. ils le savaient les confrères avocats le savaient ñi nga xam ni ils étaient même dans un autre dossier par le passé dossier Béthio Thioune. la jurisprudence Béthio Thioune mooy jurisprudence boo xam ni dafa teg ni. ordonnance de renvoi devant la chambre criminelle avant la cour d'assises est insusceptible d'appel. Je pense qu'il le savait. Donc quand on fait appel sur une ordonnance boo xam ne dans cette procédure même yaa ngi ci woon xam nga tu le fais pour gagner du temps. mais ñoom ces conseils nee nañu ci procédure bi dañu bëggoon ñu déglu ay témoins comme maître Gabi Sow ak ñeneen mais kenn dégluwu leen. loolu tamit ce sont des choses yoo xam ni qui se sont greffées. ci dossier bi il faut le dire. parce que bon au début de l'affaire am na ñoo xam ne sax neewoon nañu Ousmane Sonko demul ci endroit boobu ñoo xam ne ñu ngi ci parteem xam ne indi nañ sax kaamil waat mais moom def na conférence de presse ne leen dem naa fa. c'est par la suite je pense que les gens ont vu que da doon fréquenter foofu ce qui n'est pas une infraction en soi voilà n'est pas une infraction gars yi bu ko gasal ay camp c'est là où on a commencé à parler de complot. C'est vrai que dans un dossier comme ça et loolu je pense que la chambre criminelle dana ko vider écouter ces personnes-là ou aux témoins comment se fait-il que une personne boo xam ni seen ndëam sax matul mu mën a rédiger une plainte dans la même nuit viser les articles. donc yow am nga ci ay doute que ne la plainte elle n'a pas rédigé. dossier bi bari na doute man je dis que Ousmane Sonko mën na ci génn. na avocat yi def li ñu war a def rek mën na ci génn parce que même les auditions là de la partie civile tey mën na la wax lundi li mardi mu wax la le contraire et quand il y a un doute ça ne peut profiter qu'au prévenu ou à l'accusé loolu yëpp avocats yi war nañ ko génnee c'est ça. donc vous êtes du même avis que même ces avocats yi nga xam ne jàpp nañ ne le dossier est vide. Je ne pourrais pas dire que le dossier est vide je peux dire tout simplement qu'il y a de sérieux doutes dans le dossier qui ne peuvent profiter qu'à Ousmane Sonko. mais il faut qu'ils viennent comparaître su comparaître non seulement ces avocats-là ne pourront pas en parler mais bu fekkee ne ça tourne mal aussi ils ne pourront pas faire appel et pour toutes ces raisons moi je considère que Ousmane Sonko dafa waroon dem indi élément yoo xam ne à décharge kee indi élément à charge parce que bu ñëwul la part civile dira tout ce qu'elle veut mais le procureur aussi xam na ne dana charger dossier bi loolu moom on le sent dans ce dossier. mais maître ci wàll bind plainte même ci commissariat yi am na ñoo xam ne dañuy toog boo ñëwee ñu rédiger la du question da nga jàng wala jàngoo loolu c'est accessible. mais bon dans ce dossier on sait pertinemment que la plainte a été rédigée par un professionnel de droit un avocat donc maintenant comme ni nga ko waxee rek il faut que ngay assumer. Il faut ngay assumer parce que bon bëgg rendre nit aussi inéligible ba di dugg ci yenn été à parler de 6 mois tout le temps le code de procédure pénale et le code pénal ne parlaient pas de 6 mois lii naan vous êtes passible d'une peine pouvant aller de temps à temps point c'est infraction yëpp yu nekk ci code de procédure du code pénal mais pourquoi on parle toujours de 6 mois
parce que ñoom ils préféraient appliquer le code électoral nan 6 mois égale inéligibilité que di wax la peine pénale boo xam ne qui est encourue en cas d'infraction. alors bu ñu ko déggee souvent ci kàddoom mooy amul confiance en justice bu Sénégal procès bu jaar ci Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang moom wax na ko bii yoon